déglul ma dellu wax la nisfu saxbaan waaju ko màggal war ko laq ridwaan ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ci sooratu duxaani laajal njàmme ka fukki fan ak juróom la ciw baraxlu mooy bis ba ruu yey faasaloo di raglu loolaa di màggaluk sëriñ Basiiru fa Poroxaan Maam Jaara moo fa féeru waaju ko màggal am ngërëm fa Bamba ak góoru diiwaan ni sëriñ Masamba roogu xaloo fekke déwén ci duniyaa guddi keroog lay faasaloog safaan ya guddi keroog la yàlla naa ridwaana gaawal wubbil tey wuntu yey jinaana keroog la yàlla naa ridwaana gaawal wubbil tey wuntu yey jinaana seereel na jéggal naa ci barke bis bii mboolem jullit ñépp bi kulli san bi topp ma kenn benn bàkkaar jéggale naa lépp ndemaa di xafaar keroog la yàlla wubbi wunti asamaaw malaaka yépp di jallaañoo ni njanaaw ñuy sotti yërmande ci mboolem duniyaa ci xeetu njool màkka bi dooni sunyaa malaaka yay sabbaltana billaahi tuuba li ummati rasulillahi yàlla ne seere leen ma yéen malaaka tay lay goreel xeetu nabi njool màkka limu biddiw yi ak limu kawar yi ak nooyi lay goreel te may fay wor yi daldi yebal malaaka naa ko yéeneel ne lu waay ñaan tey ma may ko lamu naal ngir guddi gi moo di laylatul qadaa'i guddik pajog xaajo bilantiraay ngir guddi gi mooy laylatul baraa'i guddik goreel jaam ñi bilastisnaa'i ngir guddi gi mooy laylatul mihaa'i guddik farug bàkkaar minan nisaa'i mooy laylatul rahmati wa ridwaani wal barakaati màggaluk shaxbaani waaju ko màggal woor ko am ridwaani yowmal xiyaamati mu dem jinaani sayyiduna yuusufa ak ayoba ñooy dendi kër di bokk xiig su boobaa sabxoona alfan ci jigéeni xóoru moom lay fanaanoo dabi ñam yey tuuru ñuy lekk kay naan digga maajooy fooka ree di naan lem ak ñoll aka naani kawsari ñu naa ko dun mer dun fay dun faatu dootuñu tàggoo noo di xaalisaatu waajoo fi gis muy woor nisfu saxbaan ne ko lilee di xadiisul xayr àddinaan sëriñ Musaa Ka Baay Njàmme wala fa lu màggal yi ñaan yàlla na ko yàlla fayal dool na ko ay ngërëm ak leer moo njabootam gam bokkal nekk foofu ak way juree ak maam yi ak mboolem ku ma sa liggéey sëñ Tuubaa ak gaa yu baax yépp nag sëriñ Balla Lo soppe werokaanu Bamba jërëjëf bismillahi arrahmani arrahim barke borom Tuubaa déglul ma dellu wax la nisfu Shaabaan waaju ko màggal woor ko làq ridwaan déglul ma dellu wax la nisfu Shaabaan waaju ko màggal woor ko làq ridwaan ndegam xamoo fii laylatin mubaaraka ci suuratu duxaani laajal njàmme ka fukki fan ak juróom la ciw baraxlu mooy bis ba ruuyey fasaloo di raglu loolaa di màggaluk sëriñ Basiiru fa Poroxaan Maam Jaara moo fa féeru waaju màggal am ngërëm fa Bamba ak góoru diiwaan ni sëriñ Masamba ruugu xaloo fekke déwén ci duniyaa guddi keroog lay fasaloog safaan ya guddi keroog la yàlla naa ridwaana gaawal wubbil tey wuntu yey jinaana seereel na jéggal naa ci barkeb bis bii mboolem jullit ñépp bi kulli sambi topp ma kenn benn bàkkaar jéggale naa lépp nde maa di xaar topp ma kenn benn bàkkaar jéggale naa lépp nde maa di xafaar
keroog la yàlla wubbi wunti asamaaw malaaka yépp di jàllaañoo ni njanaaw ñuy sotti yërmande ci mboolem duniyaa ci xeetu njol makka bi duni suniyaa malaaka yey sàbbal te naa billaahi tuuba li ummati rasulillahi yàlla ne seere leen ma yéen malaaka yàlla ne seere leen ma yéen malaaka tey laay goreel xeetu nabi njol makka limu biddiw yi ak limu kawar yi ak nooy laay goreel te may fay war yi daldi yebal malaaka naa ko yéeneel ne lu waay ñaan tey ma may ko la mu naal daldi yebal malaaka naa ko yéeneel ne lu waay ñaan tey ma may ko la mu naal ngir guddi gi mooy laylatul qadaa guddik pajuk aajo bilam tiraa ngir guddi gi mooy laylatul baraa guddik goreel jaam ñi bila istisnaa ngir guddi gi mooy laylatul mixaa guddik faruk bàkkaar minan nisaa mooy laylatul rahmati war ridwaani wal barakaati màggaluk shaabaani waaju ko woor màggal ko am ridwaani yowmal qiyaam mu dem jinaani sayiduna yusufa ak ayuba ñooy dendi kër di bokki xiig su booba sabuuna alfan ci jigéenu xuuru moom lay fanaanoo dabi ñam yey tuuru ñuy lekk kay naan di gamma jooy fooka ree di naan lem ak ñollu aka naani kawsari ñu naa ko dun mer dunu fay dun faatu dootunu tàggoo noo di xaalisatu waajoo fi gis muy woor nisfu sha'ban ne ko lilee di xadiis xayru adnaan waajoo fi gis muy woor nisfu sha'ban ne ko lilee di xadiisu xayri adnaan sëriñ Muusaa Ka Baay Njàmme wala fa lu màggal yi yàlla na ko yàlla fayal sëriñ Balla Lo soppe welokaanu Bamba Mustafa Lo Muxtaar ci dawal gi doomu sëriñ Balla Lo moom yi tubarkalla. bismillahi rahmaani rahim. déglul ma dellu wax la nisfu saxbaan waa ji ko màggal war ko làq ridwaan dégam xamoo fii laylatin mubaaraka ci suuratu duxaani laajal njàmme ka fukki fan ak juróom la ciw baraxlu mooy bis ba ruu yey fasaloo di raglu loolaa di màggaluk sëriñ basiiru fa poroxaan maam jaara moo fa féeru waaju màggal am ngërëm fa bamba ak buuru diiwaan ni sëriñ masamba ruugu xaloo fekkee déwén ci duniyaa guddi keroog lay fasaloog safaan yaa guddi keroog la yàlla naa ridwaana gaawal wubil tey wuntu yay jinaana séeréer ni jéggal naa ci barkeb bis bi mbooleem jullit ñépp bikkul isan bi topp ma kenn benn bàkkaar jéggale naa lépp ne maa di xafaar keroog la yàlla wubbi wundi asamaaw malaaka yépp di jalaañoo ndi ñanaaw ñuy sotti yërmande ci mbooleem duniyaa ci xeetu njool màkka bi duuni suniyaa malaaka yay sabbaalte naa billaahi tuubaa li ummati rasulillahi yàlla ne seera leen ma yéen malaaka tey laay goreel xeetu nabi njool màkka limub biddiw yi ak limub kawar yi ñooyi laay goreel te may fay wor yi daldi yebal malaaka naa ko yéeneel waay ñaan tey ma may ko la mu naal ngir guddi gi mooy laylatul xaddaa i guddik fajug xaajo bilam tiraa i ngir guddi gi mooy laylatul baraa i guddik goreel jàmm ñi bilastinaa i ngir guddi gi mooy laylatul mixaa i guddik farug bakkaar minan nisaa i mooy laylatul rahmaani wa ridwaani wal barakaati màggaluk saxbaani waaju ko woor màggal ko am ridwaani yawmal xiyaamati mu dem jinaani sayduna yusufa ak ayoba ñooy jëndi kër di bokki xiig su boobaa sabxoona alfan ci jigéenu xuuru
moom lay fanaanoo dabi ñam yay tuuru ñuy lekk akay naan di gamaajooy fu akare di naan lem ak ñoll aka naani kawsari ñu naa ko dun mer dun fay dun faatu dootunu tàggoo noo di xaalisaatu waajoo fi gis muy woor nisfu saxbaan ne ko lii dee di hadiisu xayri adnaan waajoo fi gis muy woor nisfu saxbaan ne ko lii lee di hadiisu xayri adnaan Sëriñ Musaa Ka Xaadimul Xaadim